nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné ñu ñëw ak yéen ci revue de presse internationale yi ñoo ngi siy njëkke Marca nag moom ma nga fasal l'international brésilien boobee di Casemiro sa xat yu njëkkee ginnaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Casemiro ma ngay jooyam yoo xam ni gannaaw bi nga xamee ni jóge na Real Madrid googee moom Casemiro def na tàggatoom bu mujj ak clubam boobee di Real Madrid gannaaw bi nga xamee ni ma nga jubali Manchester United waaye Casemiro mi kenn du ko fàtte ci palmarès bu rafet boo xam ne bàyyi na ko Real Madrid googee moom Casemiro nekkee na champion d'Espagne ànd ak Real Madrid 2017 2020 ak 2022 moom Casemiro mi ànd na ak Real Madrid googee ne gagné coupe bu ñoo wax coupe d'Espagne 2014 la ko gagné ba tey moom Casemiro ànd na ak Real Madrid googee gagné super coupe d'Espagne 2017 2020 ak 2022 la ko gagné moom Casemiro mi ànd na ak Real Madrid gagné ay Ligue des champions mu nekk compétition bi nga xam ne moo gën a mag sa Europe moom Casemiro ànd na ci Real Madrid googee gagné na ko 2014 gagné ko 2016 gagné ko 2017 gagné ko 2018 gagné ko 2022 moom Casemiro mi ba tey gagné na super coupe de l'UEFA ànd ci waa Real Madrid gagné na ko 2016 gagné ko 2017 gagné ko 2022 moom Casemiro mi nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni ma nga jubali sa Manchester United ñu ko siy souhaité bonne chance. ginnaaw Marca nekk foofee sa Espagne dañuy des Espagne ba tey ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fësal duo bu bees boobee nga xam ne moo am ci diggante Lewandowski ak kookee di Ansu Fati nag journal bi mi ngi kiy fësal sa xatu njëkkee gannaaw bi nga xamee ne match FC Barcelone boobee nga xam ne da ci doon jàkkaarloo ak club bii di Real Sociedad te FC Barcelone duma ci Real Sociedad ci la amee première victoire du saison moom FC Barcelone gi nag connexion boobee nga xam ni moo doon dox ci diggante Lewandowski ak kookee di Ansu Fati doxoon na trop am jóob bi joxal njaay bi keroog ci boobule match dox na ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñoom ñaar ñi la ñuy nas seen entraînement yi bu sottee club yi nga xam ni ñoo nga sa La Liga ba foofee sa Espagne dinañu am problème club bu ci mel na Real Madrid ak ñoomi Real Sociedad tey nag lii nañ leen ci indiloon ci ay revue de presse internationale di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni revue de presse internationale jaa ngeen jëf.